mais fi ñu toll suñu réew nii askan wi ñu ngi jëm ci ouverture maanaam àdduna pour nga xam ndax li nga ji baax na à partir de semaine bii nga koy xam ndax semaine bii ngay dugg mois de septembre boo calculer si ñun 28 jours linéaire bu kémit ouverture mooy mois de septembre waxuma seeni calcul janvier février de man nekkuma ci janvier février maa ngi si lu naturel ci loo xam noonu la yàlla bindee àdduna mois de septembre nguur gi ci lay ubbiwaat àdduna si lay ubbiwaat pour ñu xam ndax li ñuy ji baax naam baaxul soit day am épidémie njéeréer wala moom yoo xam dañuy dugg lekk si tool bi moo lay won balaa am na ak inondation yi am yàlla bu balaa am ren yàlla bu balaa am comme c'était prévu que nag balaa dina am si jigi yàlla bu balaa am inondation yu bëri gars yi dem Touba def lépp jërëjëf Serigne Touba ndax moom am na nag ñoo xam ne commencé nañ jóg